94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen mooy leen di toppal 94 Walf Sénégal far daa metti voilà bëgg daa metti bëgg day egg ci xol ak yi ci aju waaye bu leen fàtte ne élection yi nii dafa am nu muy doxe élection yi moom bu ñu eggee ci bisu wot yi maanaam jàpp naa ne daal t-shirt boo mosaan di solal koo ko mën di solal dindi ko tege na le voilà bracelet yi nga xam ne nii dangeen koo soxla te da ngeen koy takk saa su nekk neen ko dindi waa kab bu am dessin waaw candidat bi na nga ko dindi tege ko na le comme nii ñu ko defee daal voilà te boo duggee ci biir mbañ gàcce bi maanaam voilà lettre bi voilà mën naa ne emblon bi nga xam ne ni mi ci ngay def maanaam lii nga xam ne mooy flyer su candidat bi voilà boo ko dugalee ba noppi bu ko lem bu ko def dara voilà na nga ko bàyyi noonu rek voilà ni nga ko fekkee noonu ñu la ko joxee noonu na nga ko bàyyee noonu voilà gars yi nag xam nga ni yaa ma gën a xam parfois nga gis ci lu mel ni col boo ko gisee sa xel day naan est-ce que dama ko war a coller bul coller de bul ko coller waaw bul matt bul def dara voilà maanaam daal jëlal emblon bi rek jël flyers bi ki ngay woteel candidat bi ngay woteel flyers boobu noonu nga jël ko dugal ko ci biir emblon bi noonu ma ko dugalee noonu nga koy dugalee rek voilà yi ci des nga jël ko nag sànni fële voilà ki nga bëgg a woteel daal dugal ko ci emblon bi te bu ko coller bu ko def dara voilà te booy dem nag fële na la ca bureau de vote ya voilà na nga simi sa t-shirt bi nga xam ne ni ab candidat da cee nekk voilà bu fekkee da nga takk bracelet yi nga dindi ko waaw bracelet yi da nga koy dindi voilà maanaam lépp loo xam ne daal dafay màndarga di jëm ci yooyu nga xam ne maanaam dañ koy tere voilà ngeen mën koo dindi dem woote ji ci jàmm ak salaam voilà beneen bi ci des tamit moo di rek voilà yéen ñëpp ay sénégalais ngeen bu leen tàyyeel parce que tamit wax dëgg yàlla dañoo toll ci monde boo xam ne nii yaakaar naa ne monde développement la monde avancé la monde technologie la monde voilà digital la xam ngeen ko yéen jeunes yi ndax yaakaar naa ne bu ngeen defee sondage ba dem ci voilà lii nga xam ne moo di monde internet bi maanaam monde internet bi buñ ko waxee mooy boo demee ci TikTok bi wala nga dem ci YouTube bi wala nga dem ci Facebook wala nga dem Instagram Pinterest voilà plateforme yooyu nga xam ne ni nit ñi dañ fay daje voilà di fa weccante ay xalaat te lu nekk nga ko fay fekk kon loolu dafay wane ne kon àdduna bi mi ngi dox te yéen nag desu leen ci benn yoon ginnaaw ndax TikTok bi moom bu ngeen fa demee voilà façon bu nekk ngeen di gis kenn ku nekk ak la la itteel kenn ku nekk ak la la neex voilà yaa ngi koy doxal ci sa voilà compte kon loolu mooy monde internet bi voilà kenn tënkatul kenn ku ci nekk yaay xool la nga choisir la nga bëgg a def nga def ko voilà ak si sa liberté te loolu lu am solo la kon yaakaar naa ni monde boobu buñ ci accès war nañoo jël suñu matukaay bu baax a baax kenn ku ci nekk na nga dem jëli sa carte d'identité wala daas ko dugal ko sa poche di xaar nag voilà bi su élection yi ñëw nga wooteel kala doy voilà kenn ku nekk wooteel kala doy waaye booy wote ji daal lu mel ni ay bracelet yeeg wala lu mel ni voilà ay t-shirt ak ay kabak yooyu nga xam dafa am mandarga candidat bi da nga koy dindi tege ko ne xam nga gars yi patriotes yi nag moom voilà dañoo xaw a xam nga yaa ma gën a xam bëgg te ba noppi tamit ñoom dañoo sës voilà gars yi dañ lay bàyyi xel sax léegi voilà kon yéen moom yéen a ci gën a war a bàyyi xel bu baax a baax ndax yéen ku leen gis da ngay xool patriote boo gis rek ma nga jël benn bracelet teg ko ci ñaari loxo yi ma nga yor cap wala ma nga sol t-shirt comme ni ngeen ko xamee ci patriote yi voilà mi ngi noonu kon daal bàyyi leen xel loolu bu baax a baax bu ngeen demee daal ci bureau yi bu leen joxe enveloppe ni leen ko joxe voilà flyers bi nga ciy dugal noonu nga ko ciy dugalee voilà bul ci def dara noonu nga koy dugalee daal bul coller bul def dara voilà parce que ay bulletin nii rek yooyu noonu daf koy waral quoi moo tax voilà kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci wot yi ñu jëm voilà bu ko defee rek ñu xam ni voilà àdduna bi moom yemul fii dafay avancé te yaakaar naa dañoo bokk ci àdduna bi ñun xale yi wala boog ñun ndaw ñi wala boog ñun jeunes yi voilà parce que wax dëgg yàlla ku ñu boolewut ci sa bopp it da ngay sonn da ngay voilà torox parce que ñun ñooy yor àdduna bi ëllëg voilà xale yi ñooy téye àdduna bi ëllëg voilà te àdduna bi nag dañoo toll ci jamono boo xam ne nii comme ni ma ko waxee rek jamonoy digital jamonoy technologie voilà avancement voilà ci côté yëpp ci xarale yu bees yeeg yëpp voilà macha allah kon daal mi ngi noonu woot yaa ngi noonu ngeen préparé bu baax a baax.